wassalaam ñoo ngi leen di dénk suñu bopp ragal yàlla ak topp yàlla. nga xam ne nag weeru baraxlu mi ngi nii di waaj a tàggoo mel ne mosu ko woon a jaar. weeru koor ñu ngi nii koy séntu te lu xas teew ñu koy séntu bu teewee jàll. kon nag mbokki julli yi ñun ñëpp nañu àndandoo gaawantu ci jëf-jëf ju baax di fekk borom bi tabaraka wa taala mi ngi baaxee ñu nekk ci ak dund. nañ farlu ci suñ jaamu yàlla yii jaamu ñu fexe ba mu wér te lay tax mu wér mooy nga xam nañ koy defee te na nga koy xamee mooy nga jàng ko ci téere yi wala nga dem ci koo xam mu xamal la ko nga defe ko nañ la ko digalee def ko itam mu dëppoog sunna su Yonent bi alayhi salaatu wa salaam def ko ngir jëm yàlla. yàgg nañ fee wax ne jaamu yàlla koy def te yaakaar yàlla nangu ko na nga ci jiital ñett yooyu mooy na nga seet na nga ko jàng ba xam nañ koy defee nga defe ko noone te dëppale ko sunna su Yonent bi alayhi salaatu wa salaam te bañ a fent sa yoonu bopp te def ko ngir jëm yàlla. kon nag nañ farlu ci wéral jaamu yàlla yooyu ci anam boobu dañ xam ne nag weer yi am na ay ngëneel te weer wii di ñëw nag insha allahu taala ñoo ñaan yàlla ñu fekke ko jàmm ak salaam te defe ko nam ko bëggee tam def ko sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yàlla lañu suñu borom nangul te mooy sahru ramadan allasi unzila fihi alquran doy na ko wàcc waaye ne alquran ci lañ ko wàcce muy weeru tedd nga ak ngërëm di weer woo xam ne waxtu yi ca nekk ak jamono yi ca nekk ñoo jiitu ci waxtu yi di ngeen ci weer woo xamante nii ku gëm yàlla yaa ngi koy teeru ci kaw suuf weer woo xamante nii yërmande yooyu yàlla da ciy woo jullit yi neen maa ngi nii ñu tey jéng saytaane ya ak jinne yu téye di ca ubbi bunti aljanna di ca tëj bunti sawar muy weer woo xamante ni nag jiitoo na weer yi ci des ay daraja yu kawe ngir li wàcc ci moom te mooy alquran kon nag nañ ci góorgóorlu ngir yërmaane jooju borom bi lamb ci weer wi ñu mën a tase ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na woon wóor weeru koor te xam dayoo weeru koor fam la yem loo nga yem fa lam la jëf loo nga jëf ko nee na day far bàkkaar yow ko jiitu woon yàlla nañu ko yàlla defal. ñu xam nag ne kon farlu jot na farlu ak liggéey jot na ndax waajal ndax lu mu yàgg-yàgg dañuy wuji borom bi tabaraka wa taala te lépp luy ñëw lu jege la nañ dellu lu ragal yàlla ndax tukki bi sori na waaye nag jëf àdduna itam buñ naan amul solo xanaa ka ca defut lu baax lu koy jëriñ ca àllaaxira waaye àdduna ci la ñuy waajale àllaaxira ci jëf ju baax waaye ku ci jëf-jëf ju bon itam dëkkee kër boo xamante ni mbugal ak naqar nga cay dëkke ba faw yàlla ñu ci àll sax kon nag liñ yenu diis na te mooy war a jaamu yàlla te def ko nañ ko bëggee kon nan lañ gaawante ñun ñëpp ci li ñu alquran digal te mooy ñu gaawante njëkkante jëm ci njëkkal borom bi nga xamante ni mag ñu dël àjjana joo xamante ni yaatuwaay ya moo gën a yaatu asamaan yi ak suuf si te nee na ñoom ko dig mooy ña ragal yàlla ñaa xam dañuy fab seen alal di ko joxe ci waxtu woo loraange ak waxtu woo xam ne ni bégte la mooy ñey nëbbu mer mooy ñey jéggal nit ñi mooy ñey rafetal kon nag waxtu njëkkante ci lu baax jot na ñu ci jóg te ñun ñëpp itam ñu tuub suñuy bàkkaar ndax waxtu dellu ci yàlla jot na ñu xam ne koor nag ñaari farata la am farata nag mooy loo xamante ni soo ko bàyyee mbir ma du baax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu nee na siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an iftiraat li wajhi baaqin mut'imin bit-tayyibaat nee na koor ñaari ponk dong la am ponk mooy loo xamante ni soo ko bàyyee koor du baax ba ci njëkk nee na mooy niyatuna mooy ñu yéene nag ci njël benn guddi bi ca njëkk da ngay yéene ci sa xol boo ko mënta jàpp sa xol nga wax ko saw làmmiñ
ne borom bi tabaraka wa taala fas yéene maa weeru koor bi ngir sa jëm ak jëm sa diw loolu mënut a ñàkk ndax mooy teqale diggante jëfi aada ak jëfi jaamu yàlla yéene ci mboolem jaamu yàlla yi lay ñëw ba ci julli ba ci koor ba ci aji màkka ba ci nag asaka lépp yéene mënu caa ñàkk looy def noonu ko def ngir jëm yàlla muy bu njëkk bi kon buñ sàkkee yéene buñ nee weeru feeñ na rek nag ku nekk fas ko ci xolam dina fas yéene maa woor weeru koor bi ngir jëm yàlla ndax wa man lam yanwi shay'an fala shay'a lahu ku yéenewu dal doo am dara kon nañ ko fas yéene woor ngir jëm yàlla tabaraka wa taala ñaareelu ponk ba mooy lépp luy dog koor nga bàyyi lépp luy dog koor nga bàyyi mu am ñett sunna itam masnuunuhu salaasatun inda alladi ta'jiiluna al-futuura min ba'di al-ghuluub wa saani ta'xiiru saxuuri layla saalisuha kaffu lisaani qawla ca tasawudu sawa nee na koor ñetti sunna la sunna mooy loo xamante ni soo ko defee sunu borom bind la ca tuyaaba soo ko bàyyee itam wàññi tuyaaba nee na ñett la ba ca njëkk mooy bu la wóoree ne jant bi soxna nga doon bu la wóoree rek la ne jant bi soxna nga doon gaaw a dog su la wóoree ne jant bi soxna bu ñaareel ba mooy ci sunna ya mooy bu la wóoree ne xadd jot na itam nga xadd bu ca ñetteel ba nag mooy nga téye saw làmmiñ ba doo ci wax ñaaw ni nga téye say cër ba doo ci jëf ci ñaaw yàlla na yàlla dimbale bañ mën a topp ndigal yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa fàttali nañu jëtti see téere bi te tasawudu sawaat rabbana aatina fid dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qina adaaban naar rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab rabbana hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yun waj'alnaa lil muttaqiina imaamaa ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات بالله يعلم يا الذي يسر بوين بكر li ñu yëg ak li ñu yëg li ñu feeñal ak li ñu nëbb li ñu tay ak li ñu tey li ñu xam ak li ñu xamul ak la nga xam ne borom bee ko xam te ñun xamul suñu borom yàlla nañ ko ragal te man daa jaamu mën a seetal jaamu te yàlla mën na jaamu suñu borom kuñ ma sa àq suñu nit yàlla nañu ko fayal moom bañoo toog benn àq ëllëg ñoo ko yàlla suñu borom koor kii yàlla nañu dimbale ñu woor ko ci ak wér tax tal te dafa nañ ko bëggee te yàlla nañu ko nam amiin yaa rabbal aalamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi